ud'uuni astajib waxi suñu borom la ñaan leen moom may leen ku ñaan suñu borom rek dana la may sart yooyu nag mooy teggi ni ñaan. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi ngeen ñi topp ci seen bi di la ñaan nga taaxeerlu ñëwaat ak yéen ci vidéo bi comme niñ ko faral di defee fii si bu fekkee ne ku bees nga seen bi ñu ngi leen ñaan nga abonné te bul fàtte activé ko suñu notification bi tey ñu fas yéene ànd ak Serigne Sam Mbaye mu wax ñu lan mooy sarti ñaan ak li nga xam ne bu ko doomu aadama remplir maanaam ay conditions yoo xam ne bu ko doomu aadama yi nga xam ne day ñaan borom bi bu ko defee rek suñu borom nangu ne ñaanam moo xam mu xam ko wala mu ñàkk koo bañ a xam tey loolu li leen indil ñu fas yéene si ànd ak Serigne Sam Mbaye yàlla na yàlla yokk leeram xaari ko àjjana kon Serigne Sam Mbaye lan mooy sarti ñaan maanaam ki nga xam ne dafa jàq wala ki nga xam ne am na soxla wala ki nga xam ne bëgg na dara dem jàkkaaru borom bi subhaanahu wa taala taaloo koy loxo ñaan ko kooku nan la war a def ak lan la war a meloo ci kanam buur bi ba nga xamee ne bu ñaanee suñu borom daal di koy nungu kon Serigne Sam Mbaye lan mooy sarti ñaan. laaj bu njëkk bi dafa wax ne ud'uuni astajib lakum suñu borom moo ko wax ci alxuraan ñaan leen ma may leen ku tabe ba naan ñaan leen ma de suñu borom rek la zawja ndax li ma amee du jeex te tabeem yéenwul fenn adduna ak àllaaxira ak tabeem xaju ci ud'uuni astajib ñaan leen ma may leen ñaan nag dafa am ay charte yoo xam ne bu charte yi dajee rek ñaan gi nangu na nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg nga gis la nga doon ñaan ak nga ñàkk koo gis lépp ñaan gi nangu na charte yi mooy lan nit kii ñaan lu léwul bu mu nekk ci biiram lu araam bu mu nekk ci biiram bu mu fekk ne biiram tàngaraa nga ci ba noppi muy ñaan wala lu léwul ba noppi muy ñaan duñ ko nangul li mu sol bu fekkee ne léwul ko li mu ñaan du nangu bërëb bi mu toog bu fekkee ne sañu cee toog bërëb bu jàmbur la boo xam ne neexul borom bu ñaanee duñ ko nangu bu fekkee nag yooyu mucc na ci bu jublu penku tàllal suñu borom azza wa jalla ay loxoom suñu borom dana nangu ñaan ko bokk nag ci teggi ni ñaan. ñoo ngi lay ñaan nga taaxeerlu ñëwaat ak yéen ci vidéo bi bu dee yaa ngi doog a yem ci ñuy vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné te aimé suñuy vidéo su dee amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga partage. ñoo ngi lay jaajëfal te am yaakaar bu baax yéen ak ñiy topp ci seen bi jaajëf. bul ñaan lu paase ba noppi démb weer yu feeñul woon ngay ñaan weer yu feeñoon démb te nga di ko ñaan tey lu mustaxil la. bu fekkente ne li nga sol ak li nga lekk ak fi nga toog lépp lu laaf la gis lu penku taalal suñu borom sellal nga teewlu suñu borom dana nangu ñaan ñu bari dañuy ñaan ba noppi ñaan gi nangu ñu ne ñaan gi nanguwul te loolu tere nañ ko waaw waxtaan naa ko ba tey da ngay ñaan suñu borom nangu ñaan gi ba noppi xam ne nag loolu bu ñëwee du la jëriñ ndax am na lu lay bëgg a dal te loolu bu la dalee li nga doon ñaan boo ko amee du la jëriñ dara mu fanqal la loola weccee ko li nga doon ñaan boo defee gisagula li nga doon ñaan nga ne ñaan gi nanguwul wala nga bàyyi bañatee ñaan ñu xañ la lu bari ndax feeg yaa ngi continuer ñaan moom boo ñaanee boo gisul li nga ñaan continuer di ñaan rek loolu la ñu bëgg ndax waxtu woo ñaan rek may nañ la dañ lay may di naroon a tax doo mën a jëriñoo li ngay ñaan ba nga xam ne rek li ngay ñaan nag ñu jox la ko bu dikkee jëriñ la te moo gën ci yow ñu soog la koy jox waaye fekk yaa ngi ñaan rek ñu ngi la koy may waaye buñ la ko mayee rek gis lu ko gën ci yow ñu watte ko loola ñu defal la loola. kon ñaan am na ay nit ñu ñuy nangu seen ñaan ak bërëb yoo xam ne dañ fay nangu ñaan ak jamono yoo xam ne dañ fay nangu ñaan nit ñi ñuy nangu seen ñaan doom joo xam ne ay waajuram gërëm nañ ko dañuy nangu ñaanam. ko am ngërëmal yàlla wala mu am ngërëmal wàll yi dañuy nangu ñaanam ku ñu tooñ dañuy nangu ñaanam aji tumuraanke joo xam ne mu ngi ci réew mu dëkkul jaaxle dañuy nangu ñaanam aji woor dañuy nangu ñaanam ñooñu dañuy nangu seen ñaan nit koo xam ne itam borom cër yi sàmm ak lam yu sàmm itam daañu nangu ñaanam béréb yi ñuy nangoo ñaan
ak jamono yi ñuy nangoo ñaan béréb yi bàmmeel yi yonent yi wala wàllu yi wala gaañu baax yi dañ fay nangu ñaan naka noonu béréb boo xam ne bii dañ fay jàng alquran buñ jàngee alquran ba ki nga xam ne day def waqafam ba àggale diggante nangu ñaan la rawatina nag boo xam ne dafa wàcce ba jeexal tey kaamil bi mu ñaan naka noonu ci biir alquran ci biir aaya yi am na diggante yoo xam ne dañ fay nangu ñaan wa iza jaa'atuhum aayatun qaalu lan nu'mina hattaa nu'ta misla maa utiya rusulullahi diggante boobu bala ngaa wax allahu a'lamu haysu yaj'alu risaalaati diggante boobu loo fi ñaan mu nangu ci woor bay dog ki nga xam ne itam diggante kii nodd fi mu tolloo ci hayya ala salaa ak hayya ala salaa ba ci hayya ala falaa hayya ala falaa boo fi ñaan day nangu ndoom daf fi nangu ñaan naka noonu itam ki nga xam ne dafa woor ba ngoon jot moom itam mu ñaan dañ koy nangu ba fu ñuy nangoo ba bu ñuy nangoo ñaan la naka noonu booy naan ndoxum sam-sam duñ ko tiimee di war a naan nga ñaan diggante boobu itam dañ ciy nangu ñaan di day ndox bay sóob waxtu woowu dañ fay nangu ñaan ñaanee suñu borom dana ko nangu naka loolu jullit sa mbokk jullit moo xam ne nekku fi nga toog sa xel dem ci moom nga ñaanal ko dañuy nangu ñaan nga itam kon ud'uuni astajib waxi suñu borom la ñaan leen moo may leen ku ñaan suñu borom rek dana la may sart yooyu nag mooy teggi ni ñaan mooy tax ñu nangu ñaan bokk na ci teggi ni ñaan nga jublu penku tàllal sa ñaari loxo boo àggalee nga taf ci sa ñaari loxo raay ci sa kanam loolu bokk na ci teggi ni ñaan ak bi ngay ñaan nga jublu penku